غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki biir yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen tey ñu ñëw ci guddi gi ñeenteel gi fas yéene la ñu léegi incha allah ne léegi tey doon ñeenti rakka bu nga tari fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon seen nawet léegi tey doon ñeenti rakka bu nga tari fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. sëriñ bi wax ne képp ku ko def balaa moo jug fi mu doon jullee dees na ko jéggal ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj te dees na ko bindal yoolu junni doomu aadama. seen yóbbalu tey da jëm ci lekk lu lew ni ko alxuraan waxee yaa ayyuha rasulu kullu min tayyibatin wa ahmalu salihan na ngeen lekk lu lew ndax li ngeen lekk rek ci lu mel noonu ngeen di jëfee. dafa bëgg wax ne li ngeen lekk seen jëf day méngoog loolu boo lekkee lew doo jëf lu dagan te wax nañ ne waajuru Cheikh Souhaïbou Mbacké amoon na surga bu ko daan toggal bis mu jox ko tuuti ne ko toggal ma ko bi mu ko togg gis mu xaw a yolom mu ñaanaat sunguf dolli ca bi mu ñëwee mu lekk ko daal di luuc war wàcc mu woo ko ne ko xanaa maa defaral lu ma moomut mu ne ko waaw li nga ma joxoon dafa tuuti ma mujj ñaanal sunguf dolli ci ngir mu mën a dang mu ne ko damaa baaxoo lekk sama alal képp ba tax na su ma lekkee loolu moom rek dama ko wàccuwaat. waaw jërëjëf mu ne dafa wax ne kii dafa am soxna bëggoon na jaxasoo moom ci bëccëg weer ko soxna ne waxuma la jaxasoo waaye fa sax dañ ko ci tere. waaw loolu moo ko tontu mooy lu wér ndax bis bi nga xam ne am na ko laajoon bis ne ndax lu yàq koor wax dañ ko ne ko comme ça foo soxna ma mën yi génn day yàq koor kon xam nga ne bu foo jugee kon koor ga day yàqu kon nu waxuñu sax jaxasoo bi waaye foog dañ koy tere ak ndeyam dañoo bokk néew bi di dallu mu wér leen ne sax fi ñu bokk dallu rek dara mën a jafe boobaa dañuy sax ñoom ñaar kenn génn bàyyi fa morom ja ngir ñu mën a wóyali seen koor. waaw dañuy wax sax ne jigéen gi bu nekkee moom dafa jigéen dafa gis mbërëg wala dara day sàkk muy beru ko góor ki ba keroog dog di jot. waaw kon na xam ne moom soxna si moo ne ci dëgg te loolu moo ko tontu mooy lu wér a wér.